asalaamaaleykum wa rahmatullah ca jamono ji jiitu ci benn dëkk bu dal boo xam ne montagne yaa ngi ko wër ak ay xur am na benn commerçant bu fa nekkoon mu nekkoon ku ñu xam ca dëkk ba nekkoon ku ñaw ca ak commerçant am waaye nag yàlla daf ko nattoon mu yorewoon gëm-gëm bu doodi ak fas-fas bu feebar ndax moom dafa gëmoon gisaanekat yi lool daan bari lu muy dem ci ñoom ñi di ko xibaar ay mbir yoo xam ne ñëwagul mu di leen dëggal ci loolu te moom xamul ne kenn xamul kumpa kurul yàlla sunu borom mu doon dund ca dëkk ba nag moom ak jabaram ak benn doom boo xam ne moom rek la leen yàlla war sagaloon ci gannaaw bi ñu sëyee diirab ay at yu yàgg mu tuddee woon ko nag Ibrahima mu nekkoon ku daan seddal xolob pàppaam ak yaayam Ibrahima gën a lool leen lépp lu ñu am ci kaw àdduna commerçant bi nekk ci loolu ba benn bis nag mu bëgg a tukki ci benn dëkk boo xam ne moom la daan dem di fa def ab commerçant am ci noonu nag mu daldi def nag comme nam baaxoon rek daldi dem ci benn soxna soo xam ne gisaanekat la bu nekkoon ca dëkk ba pour mu xibaar ko lan moo nar a xew ci gannaawam bu tukkee ak yoonam wii mu jublu ndax dina neex wala déet ci noonu la àndee ak doom ja daldi dem ca gisaanekat ba mu yeggee soxna si daldi téye loxoom ba commencé di wëlbati tënk la di jàng ay baat ba mu yàgg mu daldi siggi nag xool commerçant bi xool boo xam ne xool bu yéeme la na ko sa soxna de dana am doom ji jigéen waaye nag doom ji jigéen jooju muy am moo nar a rey sa doom ji góor ji nga àndal tey ci noonu nag commerçant bi commencé di lox ngir ak tiitaange xar-xaram bi commencé di soppeeku nag mu ne naka lay sama doom ji di deeyee gannaaw bi nga xamee ne sëy naa ak yaayam diira ay at yu yàgg yàlla door ñu koy warsagal ak naka lay gërëmee ak alkandeem goo xam ne dafay bayekoo ci loxoy ab sëram ci noonu nag ak njaaxareem dal di dolleeku te nekkul ci xolom bi ak gëm yàlla goo xam ne moo koy génnee ci waxi xuraafaat yi nga xam ne gisaanekat bi mu ngi ko koy wax waaye nag fekk booba jamono jooju dafa tombé woon ak soxnaam ci dal di ëmb mu gën a gëm nag wax ji nga xam ne gisaanekat bi wax na ko mu commencé di fuglu soxna si nag di xaar mu am doom pour mu sàkkal pexe doom ji balaa doom ju góor ji di dee nga xam ne moom rek la leen yàlla warsagal ci doom ju góor mu nga toog nag di xaar ndax soxna si doom ju góor lay wasin wala doom ji jigéen lay wasin mu toog di xaar ba dat bi mu war a wayaa si jot te soxna si amul doom ci noonu nag mu daldi oo doom ju góor ja Ibrahima na ko yow sama doom dégg nga li gisaanekat bi wax man ak yow ñoo fa bokkoon nekk maa ngi lay dénk fexeel ba sa yaay bu amee doom bul ko bàyyi mukk mu dund ndax kat doom ji moo nar a ràppal sunu famille te itam moo nar a nekk sabab boo xam ne moo lay rey maa ngi lay wëttandikuloo yow sama doom ngay wuutee ak sama ndénkaane lii ci noonu nag doom ja dal di koy xool nag xool boo xam ne bu ànd ak ragal la waaye xool boo xam ne xool bu ànd ak ngëlmande la waaye mu dal di koy tontu na ko dégg naa la yow sama papa te sa digal lii dinaa ko jëfee ci noonu commerçant ba dal di dem nag tukki ànd ak njëg ma mu ngay dem waaye mu nga ànd ak xol bu dal ne doomam ji dana wéyal ndénkaane lii nga xam ne dénk na ko gannaaw bu mu tukkee ay fan rek lañ ci teg soxna si dal di wasin nag doom ju jigéen joo xam ne mu nga rafet ba mel ni weer kem ni ko gisaane bi waxee woon ci noonu nag yaayam dal di koy tuddee Layla waaye nag Ibrahima moom bu mu gisee rakkam bu jigéen bii rek ci la dal di am ci moom ak cofeel ak ñeewant mu ne kii daal ab liir la boo xam ne bu doodi la mënalul boppam dara deful benn bàkkaar ci li nga xam ne gisaanekat bi waxoon na ko kon nag duma ko rey léegi dama koy bàyyi ba sa kanam ba mu gën a màgg ndax su ma ko reyee léegi rek mën naa teg sama yaay ak tiis ak njaaxare goo xam ne gu métti la bàyyi rek ma xaar ba sa kanam fan yaa ngay romb chaque jour bu Ibrahima demee ba hittihoo rey rakkam ji rek su ko xoolee rek ab faiblesse daldi tàbbi ci xolam ba nag mu commencé di muñandiku ba xale bu jigéen bi commencé di màgg ak mbëggeelam ak coxeelam di gën di yokk ci xale bu jigéen ba mu dem ba yàgg mu mujj jël ab décision ne kii daal duma ko rey dama koy bàyyi mu dund xëy na sama pap bu ñibbisee bu ko gisee dana dellu gannaaw ci décision bi nga xam ne jëloon na ko waaye nag commerçant bi di papaam moom dafa yoroon ab xol boo xam ne xol bu wow la bu fees dell ak ay ngëm-ngëm yoo xam ne yëpp ay xuraafaat rek la ci noonu biñ demee ba dat bi papa ji war a dal di jege si Ibrahima dal di ragal nag bu papaam ñibbisee te wéyaloon dénkaaneem lii papaam dina ko indil ay jafe-jafe ci noonu nag mu dal di lal ab plan ànd ci ak benn dëkkandooram boo xam ne bu baax la pour mu jël rakam bu jigéen bii dal di koy jébbal dëkkandooram bi dal di koy jébbal doom ju góoram mu yët ko yaayam
ndax bu papaam ñibbisee mu ne ko sama yaay doom ju góor la am. ci noonu dëkkandoor ba dal di ci d'accord nag gannaaw bi mu xamee yéene ju bon ji nga xam ne commerçant bi yéene woon na ko ci doomam ji jigéen ji. ci noonu nag papa ji dal di ñibbisi bi mu ñibbisee Ibrahima dal di koy jébbal xale bu góor ba papa ji dal di si kontaan yaakaar ne soxnaam doom ju góor la am te fekk soxnaam doom ji jigéen la am ñu ngi ko dénkaane ca seen dëkkandoor ba. ci noonu nag ñi nekk ci kër ga di dund waaye nag xale bu jigéen ba léeg-léeg daf daan ñëw ci kër ga di nemmeeku ci yaayam daan foog Ibrahima ci kër ga papa ji nag moom xamul ci dara. gannaaw ab diir bu yàgg ci la papa ji dal di nemmeeku ne Layla saa bu ñëwee ci kër ga rek soxnaam si lay wax sama yaay. ci noonu nag commerçant bi dal di xam ne doomam ji daf ko war ci ndénkaane li nga xam ne dénkoon na ko dal di koy gëlëmal rek waaye mu dal di xam ne nag Layla mii moo nekk doomam ji nga xam ne moom la soxnaam si am gannaaw bu mu woyaasee. gannaaw bi papa ji xamee lool ci la dal di mere Ibrahima mer moo xam ne mer mu tar la na ko bis ni ki tey doo duggati ci kër gi tànk sàkkaloo pexe xale bu jigéen bi benn nga rey ko wala nga sul ko muy dund ba dee. ci noonu nag Ibrahima dal di jaaxle nag jaaxle goo xam ne jaaxle gu métti la amatul lenn lum ñi mee def lu dul wéyal ndénkaaneel way juróom bii. ci noonu la dal di jëlee Layla rek dal di koy porté nag ci aw fasam dal di war fas wi nag ànd ak moom di daw ba ca digg àll bu sori ba ab xolam mu ngay xotteeku ngir ak jaaxle ba mu demee ba ci digg àll ba mu dal di wàcc fas wi nag moog Layla commencé nag jël pikk ba di gas ak kàmbu ci digg àll ba di gas mu ngay gas waaye Layla nga koy dimbale di ko wàqil pax mi nga xam ne moom lay gas di reetaan nag te moom xamul lan moo ko nar a xaar ci kàmbu gii nga xam ne Ibrahima mu ngi koy gas mu ngay dajale xeer ya ak suuf sa ci dajale boo xam ne dajale bu yéeme la. Ibrahima ngi koy xool rongoñam mu ngay tuuru ci ay bëtam bi mu gasee ba pare nag Ibrahima dal di koy digal mu dugg ci kàmbu ga mu ne ko Ibrahima dañuy foo man ak yow Ibrahima na ko waaw xale ba dal di dugg ci biir kàmbu ga commencé di reetaan nag yaakaar ne lii ak kàmbu la goo xam ne moog Ibrahima dañ koo gas pour mu nekk ak fawuwaay. ci noonu nag bi Layla duggee ci kàmbu ga Ibrahima commencé di fatt kàmbu ga mu ngay fatt waaye Layla nga ca biir di ko dimbale di ko wax naan ko Ibrahima fii des na ak pax fattal fii Ibrahima di fatt bu demaatee ba mu yàgg moo ko fii des na itam fattal fii Ibrahima di fatt ba kàmbu ga ne tërës Layla gisatul dara lu dul ak lëndëm. ci noonu nag mu dal di tiit dal di jaax nag commencé di yooxu ca biir kàmbu ga Ibrahima nga toog xol baa nga mel ni luy xotteeku ngir ak tiitaange ak jaaxle. Layla nga ci biir di yooxu naan Ibrahima génne ma fii dafa lëndam dama ragal dimbale ma ngir yàlla bul ma fi bàyyi. ci noonu nag Ibrahima nga toog di déngi waaye nag xol baa ngay bëgg a xotteeku ngir ak jaaxle muy xalaat ndax daf see bàyyi rakkam ji ba mu dee wala daf koy xettali ba pare dem janoo ak papaam waaye nag mu dal di toog ab diir mënta supporté yooxuy Layla ya. ci noonu la dal di jëlee pikk ba rek dal di ŋaat ba ci kaw rek mu dal di koy fétt nag ca kàmbu ga dal di mabbu Layla dal di génn nag bi mu génnee rek dal di daw songu Ibrahima dal di koy songu nag commencé moo tam di jooy waaye nag mu dal di koy wax na ko duma la bàyyi fii mukk yow Layla du ma nekk mukk koo xam ne may sabab takal kande. ci noonu la dal di jëlee Layla dal di koy porté ci fas wa dal di yéeg ci kaw fas wa ànd ak moom nag di daw ca biir àll ba di daw ba àgg ci benn xur woo xam ne dafa fees dell ak ay garab ci pegg xur wa nag mu nga xam benn dex gu ndaw goo xam ne mu nga nekk foofu Ibrahima dal di jël décision nag pour sax foofu dëkk fa moom ak Layla mu daal dafay samp nag ab néegam ñax boo xam ne danañ fa mën a dëkk moom ak sëram bii di Layla. gannaaw bi mu paree nag mu daan génn nag di rëbbi chaque jour pour bëgg wut loo xam ne dana ko mën a dundee moom ak sëram bii di Layla. fekke nag boobu mu nga fekkoon ca xur ba ay ñaari xaj yoo xam ne yu ndaw lañ mu daan ànd ak ñoom ñi di ko dimbale ci rëbb gi nga xam ne moom la daan rëbb. gannaaw bu mu saxee ca xur wa ab diir ci la fa dal di tabax nag ab néeg boo xam ne mu ngi ko tabaxee ay doj mu nekk néeg boo xam ne néeg bu dëgër la néeg boo xam ne dana leen mën a aar ci tàngaayu jant ba waaye dana leen mën a aar itam ci seddaayu guddi ga. mu daan génn nag chaque jour daan war fasam wi ànd ak ay xajam di dem ci àll ba di rëbbi di ko indi ca kër ga di ko dundalee sëram bi di Layla. waaye nag bu daan dem dafay taxaw ak Layla na ko Layla maa ngi lay dénk na nga fexe ba bul ubbil bunt bi kenn ak ku mën a doon ndax bëgguma kenn xam place bii nga xam ne moom lañ nekk ndax sunu papa bu ko xamee rek mën nañuy sàkkal pexe. Layla nekkoon fa nag doon dund ak moom ci ak dal
mu dem nag bu mujj màgg nekk ab jànq boo xam ne jànq bu rafet la bu taaru jànq boo xam ne képp ku ko gis rek da nga ko sopp ngir ab taaram ñu nekk foofu nag ba benn guddi ci guddi yi ñu tëdd ci néeba di nelaw moom ak Ibrahima ci noonu rek Layla dal di dégg xaj yi nekk ci biti di yooxu yoo xam ne yooxu yu am doole la ci noonu mu dal di jóg taxaw ci fenêtre bi dal di yundoo gis ab mbooloom till yu bëri yoo xam ne ñi ngay song fasu Ibrahima bëgg koy rey ci noonu rek la Layla dal di xee mbokkam Ibrahima dal di jóg jël jaasim ji bëgg génn Layla téye ko di ko tere pour am ñëwante si moom waaye nag Ibrahima dal di bañ génn ne dafay défendre façon wi jël jaasi ja dugg sa biir till ya jàkkaarloog ñoom di xeex ak ñoom ñaari xajam ya di ko dimbale waaye nag bi mu xeexee ba mu yàgg rek fekk am na till gu mag gu nekkoon ca biir mboolam till ya ci la till ga dal di fàdd Ibrahima rek Ibrahima dal di daanu ca suuf nag till ga nar koy song bi Layla gisee till ga nar a song Ibrahima rek ci la daw njëkkalante dal di jël fett ak Ibrahima ga dal di natt till ga ba mu jub rek mu dal di koy sànni fett ga dal di koy jam till ga dal di daanu dee ci noonu Ibrahima dal di xool Layla rek dal di yéemu ndax gëmut ni sax moom mi mucc na ci till gi nga xam ne moo ko naroon a rey ci noonu la dal di dawee rek dal di songu Layla nag dal di koy akkulaat waaye Layla na ko yow jaral nga ma jotee la sama ruu ndax yow yaay lépp lu ma am fii ci kaw àdduna ci guddi googu nag Ibrahima tëdd nag commencé di xalaat di wax ci xolam naan ay waaye ellante woon na waaye ma dellu ci kër ga dal di xibaar sama papa na ko gisaane kat ba lam la waxoon lépp ay njuumte la waaye du dëgg sama séer bi nga xam ne moom la waxoon ne moo may rey ëllëg sama séer boobu moo ma xettali ci dee gi nga xam ne naroon naa koy dee tey waaye ci noonu bi ñu tookee ba suba teel jot rek Layla gàddu ay yéreem nag dal di tàggu Ibrahima na ko damaa bëgg a dem ci dex gee dal di fay fóot sama yére yi Ibrahima na ko demal waaye nag bul fa yàgg de defal lu gaaw te na nga fexe ba bu la kenn gis ci noonu Layla dem ca dex ga nag toog commencé di fóot ay yéreem ci noonu mu toogee di fóot ay yéreem rek ci la buuru dëkk ba dal di romb foofu ci pegg dex ga ànd ak gawar nag ngoo xam ne dañ doon rëbb ca àll ba mu rombee ci dex ga rek ay bëtam dal di yem ci Layla nag mu gis Layla ak taaram ba ak kawar ga na mu guddee bay daanu ci ay mbaggam buur ba dal di koy xool nag bi mu ko xoolee dal di yéemu ci ab taarum waaye nag bi mu demee bay jege si Layla rek bi ko Layla gestoo gis ko rek ci la dal di tiit dal di fëkk ay yéreem daw dellu ca kër ga bi mu demee nag ci la dal di toog rek dal di jàpp njàmburam waxul Ibrahima dara buur ba nag bi mu delloo ca pale ba ab xolam yépp mu nga aju ci ndaw ci nga xam ne moom la gis mu doon fóot ca dex ga ci noonu la ko xibaaree benn meer bu mag bu nekkoon ca pale ba jiite woon ay mbindaanam na ko man daal dafa am benn xale bu jigéen bu taaru bu ma gis ca biir àll ba boo xam ne daal yéem na ma bëggoon naa daal nga defal ma ay gëstu ci ay mbiram ba xam fan la dëkk ak mooy kan ci noonu la meer ba dal di demee ca xurwa nag ba mu demee ba àgg ci buntu kër ga dal di fëgg buntu ba mu fëggee Layla dal di yéemu nag ne waaw kan mooy fëgg buntu bi noonu ndaw si na ko kii de ab jaamu yàlla bu xiif te ñàkk la amut lum lekk di ut lum lekk la Layla na ko war saku yàlla kat lu yaatu la waaye ndaw sa sax sa bunt bi rek di fëgg commencé di saraxu nag di ñaan di sadd ay wéy nag ba Layla mujj am ak yërmande ci moom dal di koy ubbil bunt ba bi ndaw si duggee Layla dal di koy jox lekk ndaw si lekk ba suur naan ba mandi commencé di laaj Layla nag ay mbiram ak lan moo ko indi fii ci noonu Layla dal di koy nettalil histoire di jaar ci digganteem mook papaam ak magam jii di Ibrahima yëpp ci noonu ndaw si na ko buurub dëkk bi de daf laa gis nga yéem ko ci ab taa mu gis la nga nekk ci digg àll bii nga xam ne amul benn sécurité mu bëgg nag nga dem ca pale ba fee dund fa ak moom ndax foofu moo gën a am sécurité moo gën a am ak kóolute ci noonu la Layla dal di bañ ngir ragal mbokkam mii di Ibrahima mere ko waaye nag ndaw si na ko lii ma la wax daal fexeel nga xelaat ci bu baax ndax dund ci biir pale xamal ne moo gën a tedd fuuf dund ci biir jéeri ji nga xam ne rab yi ak njaayaal yi ñu ngi fi fees dell ci noonu la ndaw si dal di génnee dal di dellu ca pale ba nag ba mu demee dal di xamal buur bi na ko mu kat wax na ak Layla waaye Layla nanguwut koy fekk ci lim bëgg ci noonu nag buur bi dal di koy wax na ko bàyyi ko man dinaa demal sama bopp ci moom ci noonu biñ toogee ba ci ëllëg ci rek ci la buur ba dal di ñëw ci xurwa dal di taxaw ci buntu kër ga fëgg buntu ba nag fekk booba Ibrahima dafa génn dem ci àll ba rëbb bi ci noonu nag Layla dal di ubbi buntu kër ga ba muy ubbee buntu ba mu nga sëgg nag di xool ay bëtam ci suuf ngir xam ak kersa waaye buur ba dal di koy wax na ko Layla kaay ànd ak man ma yóbbu la ca pale ba foofu moo gën a am sécurité moo gën a am ak dal du
duma la bàyyi fii mukk yow kenn nga nekk ci àll bii di fi dund ci àll boo xam ne mu ngi fees jàll ak ay rab. bi ko buur bi waxee lii nag Layla dal di bañ na ko man kat fii sama mag laa fi nekkat muy Ibrahima te dafa génn dem rëbbi te bëgguma génn ci gannaawam muy ñëw fii du ma fi fekk. waaye nag buur bi dal di koy tontu na ko loolu di problème sa mag ji bu ñëwee Ibrahima man dinaa ko indi ci palais bi dal di wax ak moom yéen ñaar ñëpp ngeen ñëw dëkk foofu ndax foofu moo gën a am sécurité moo gën a am ak dal. ci noonu nag Layla nag commencé di dengi ab diir waaye nag mu mujj nangu gannaaw bi nga xamee ne buur bi waxtaan ak naag moom ab diir bu yàgg ba convaincre ko. ci noonu la ko buur ba dal di porté ci aw fasam nag dal di dem ak moom ba ca pale ba mu yeggee ca pale ba dal di digal mbindaan ya i toppatoo ko dal di koy solal yére yoo xam ne yére yu taaru la pour mu dëkk ca pale ba ak ñoom. gannaaw bu Ibrahima deltee ci kër ga nag bi mu ñëwee ba yegsi gisul kenn ca kër ga mu dugg ci kër ga wër ba sonn gisul séeram bii di Layla. Ibrahima dal di jaaxle nag dal di tiit waaye mu génn gis tànki fas yi ñu ngi jaar ci buntu kër ga topp yoon wi. ci noonu nag mu dal di tiit nag dal di yaakaar ne dafa am ay agresseurs yoo xam ne dañ fi jaar dal di kidnappé Layla dal di koy yóbbu. ci noonu la dal di waree fasam rek dal di koy rëppatal topp tànki fas yi nag topp ko ba àgg ca dëkk ba ca buntu pale ba mu àgg bëgg a dugg ci pale ba garde corps yi dal di koy tere nag mu mujj nag toog ca buntu pale ba ànd ak njaaxle ak tiitaange goo xam ne gu jéggi dayo la xamul lan la war a def. mu toog de xalaat naan man damaa war a dem sax suñ kër dal di xibaar sama papa li xew ne ko Layla dañ koo kidnappé te jamono jii xaw ma mu ngi dund xaw ma mu ngi dee. waaye ci noonu mu toogee de xalaat rek dal ci la Layla dal di taxawee ci balcon bi dal di koy séen mu nga toog ba mu ko séenee rek mu dal di koy xibaar buur ba na ko mbokkam mii di Ibrahima mu nga toog ci buntu pale ba di ko xaar. ci noonu la buur ba dal di diglee garde corps yi ñi bàyyi Ibrahima mu dugg. bi Ibrahima duggee nag gis Layla mu ngi ci melokaan woo xam ne melokaan wu yéeme la sol yére yoo xam ne yére yu taaru la nekk ci pale boo xam ne pale bu yaatu la. bi mu jàkkaarloo moom rek dal di koy song nag Layla song ko Ibrahima di jooy nag waaye Layla na ko Ibrahima bul tiit bul jaaxle ndax fii ma nekk nii maa ngi si ak sécurité ak dal goo xam ne gu mag sëkk la nekkuma ci benn jafe-jafe. ci noonu la buur ba dal di diglee garde corps yi nag na leen ñu indil ko commerçant bi di papaay xale bu jigéen bi di Layla. bi ñu indee papaay Layla ci pale bi nag buur ba dal di digle ñu jéng ko dal di koy yóbbu ca kanam siis ba pour mu àtte ko ci jëf ji ñaaw ji nga xam ne teg na ko ay doomam. bi ñuy demee ba ci tribunal ba commerçant bi dal di taxaw ci kanam juge bi nag juge bi na ko waaw yow góor gi lan moo tax nga digal sa doom ji góor gi na ko mu rey sa doom ji jigéen ci. commerçant bi dal di tontu juge bi nag na ko ab gisaanekat moo ma wax na ma sa doom ji jigéen ji bu juddoo mooy rey sa doom ji góor ji looloo tax ma digaloon sama doom ji góor ji mu rey sama doom ji jigéen ji. ci noonu juge ba dal di mer nag na ko kan moo xam kumpa kurul yàlla ay at yi yàgg ngi nii yaa ngi jël say doom wucci leen ñiy dund ca biir xuntuwa mel ni ay njaaxaal ak ay rab dem ba sa jabar ji dal di feebar bu métti te feebar bi dara waralut ko loolu tàqalikoo gim tàqalikoo ak ay doomam. waaye ci noonu juge ba dal di àtte ci commerçant ba ne nañ ko tëj juróomi at. ba àtte ba dalee ci kaw commerçant ba rek Layla dal di yooxu nag commencé di jooy dal di wax juge bi na ko jéggal naa sama papa jéggal naa ko yow juge man kat attanu ma nekk ci palais bi fii di fi dund bàyyi sama papa mu nekk ci kosa ga fee dafa dund. ci noonu buur ba dal di xoolee Layla dal di yéemu nag na ko yow kii moo la doon fexel bëgg lay rey nga naan jéggal nga ko. Layla dal di koy tontu na ko yàlla kat jéggalaa koon la waaye yërëmaa koon la te man kat jamono jii maa ngi ci ak jàmm joo xam ne jàmm ju mat sëkk la jafe-jafe yi ma doon dund yëpp yàlla wutalal na ma ko mu nekk ak yiw ci man. ci noonu nag la buur ba dal di diglee ñu oyofal daan bi nga xam ne tegoon nañ ko ci kaw commerçant bi. waaye Layla nag dal di ànd ak magam jii di Ibrahima dem ci seen kër pour seeti yaayam ji nga xam ne dafa feebar bu métti ngir ak tiis ak njaaxare goo xam ne amoon na ko ci ay doomam. biñ demee ba àgg ci kër ga bi leen seen yaay gisee rek ci la dal di buur ca kaw lal ba nag dal di jóg songu leen dal di leen tàpp ci kawam nag ànd ak jooy yoo xam ne jooy mbégte la waaye jooy ak texe la itam mel ni moom ruuxam gi dafa del si gannaaw bi nga xamee ne génn na ci aw yaramam lu yàgg. ci noonu nag ak mébét dal di del ci xolu yaay ja wér gi yaramam dal di del si gannaaw bi nga xamee ne yaakaaroon na ne ñàkk na ay doomam. gannaaw loolu nag buur ba dal di yéemu ci jikkoy Layla ju rafet ja ak diinaam ja ak yërmandeem ja waaye nag mu dal di sàkku ci moom pour mu takk ko mu nekk soxnaam. gannaaw bi Layla nangoo ak yaayam
ak mbokkam mii di Ibrahima ngi dal di koy may buur ba nag buur ba dal di koy organisel ab xew loo xam ne xew lu màgg la ca biir pale ba. Layla dal di sol yëre yoo xam ne yëre yu taaru la yëre yu set wecc ba mel ne xolam bi num setee ci noonu nag mu dal di des sa pale ba dafa dund nag moo buur ba dund bu neex bu ànd ak sécurité. Ibrahima des ca pale ba nag dafa dund ànd ak ñoom nekkatuñ léegi ca xuntuwa amatul li ñuy ragal amatul kenn ku leen di dàq yàlla dal di soppi seen ragal mu nekk ak kóolute. seen papa ji nag daan ñëw ci pale bi di leen nemmeeku pour yéwénal li nga xam ne yàqoon na ko ci seen diggante ngir yàlla mën koy jéggal bàkkaar bi nga xam ne defoon na ko. histoire bi nag dal di tasaaroo ci dëkk ba nit ñi commencé di ko nettali ci waa dëkk ba dem ba waa dëkk ba ña gëmoon ay gisaanekat yépp kenn dematul sa gisaanekat ya ñëpp dal di xam ne kumpa kenn xamal ko kurul yàlla sunu borom. kon loolu moo doon histoire bi ñu leen indiloon tey mu nekk histoire bu am solo ñu ngi lay ñaan yow bi doon seetaan rek bu fekkee abonné guloo woon nga dal di abonné ci chaîne bi like vidéo bi partagé ko ak say xarit ndax njëriñ li gën a yaatu te bul fàttee julli ci Seyduna Muhammad donte dang naan sallallahu ala Muhammad.